jërë ngeen jëf mbokk yi ci seen ànd ak AMNASIM ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay ñu àddu ci xibaaru jaww ji asamaan boo xamante ne fi mu toll nii fees dell ak niir la def niir yoo xamante ne mën nañ wàtte ay ndox ci yenn gox-goxaan yi dinañ ko gis léegi mais laataa loolu dañuy wax tuuti ci piir bi nga xamante ne dafa ànd ak guus moom moo ñuy yokku tàngaay fi mu toll nii loolu la ñuy am ci yëg-yëg mu ngi jóge ci bët saalumu réew mi rek nara toog ci réew mi yëpp. nara sonal ñëpp tàngaay bi loolu la nar a def peex boobu noonu ànd ak guus loolu la ñu nar a def ñu dem xooli ji naka lañ nar a fanaanoo tey ci guddi jëm ci fajar gi ñu gis ni que ci asamaan si comme ni ma ko tijjee rek ay niir ñu ngi nii ca bët saalumu réew mi ñuul kukk lañ def diggante Sédhiou Ziguinchor Kolda wala fu mel ni Kédougou Kaolack itam wala fu mel ni Fatick taw yooyu mën nañ indi ay dënnu wala melax yoo xamante ne dañ ko mën a séntu ci asamaan si Tambacounda itam ak Bakel la li si des moom bu ñu jëlee Matam dem ba Linguère Podor wala Saint-Louis mën nañ dem jàll ba Thiès foofu noonu niir yoo xamante ne takku nañ météowul dañu nekk di ko seetlu fi mu toll ndax dina wàccee ndox am déet ci localité yooyu noonu ñu xool température yi naka la nara demee fan 20 degré ak ñett ñu xaarandi ko ca Tambacounda wala fu mel ni Kédougou bu ñu demee ba ci digg réew mi ñu gis ni que 20 degré ak juróom bi bëri na ca Kaffrine Fatick Mbour également dinañ ko am ca Thiès température yi gën a kawe toll ci 20 degré ak juróom benn Dakar lay doon Saint-Louis ak Podor ñu xool naka lañ nar a yendoo ci digg bëccëg bi tamit taw yi di fi desandi ci bët saalumu réew mi ci digg réew mi ak ci penku réew mi lay doon taw yi tamit ci digg bëccëg bi mën nañ indi ay dënnu ñu xool Linguère ñu xool Louga Linguère Podor ak Saint-Louis niir yoo xamante ne ba tey comme ci suba gi rek niir yu gën a oyof tuuti lay doon mais teewul taw yi nga xamante ne ñu ngi koy am ci digg réew mi mën na wàlliyaan si dem ba ci gox yooyule ñu xool Dakar moom di am température boo xamante ne mi ngi toll ci 20 degré ak juróom-ñeent mooy bi gën a néew doole tuuti ci digg bëccëg bi ñu tënk ko rek ci asamaan boo xamante ne bu ñu xoolee li ci ëpp daanaka ci bët saalumu réew mi ci digg réew mi dem tamit ci soow réew mi tuuti penku ay taw lañ fay xaarandi taw yoo xamante ne day localisé wu fii mën na taw fële taw feneen fi bañ a taw mu ngi noonu dafa xaw a jaxasoo il suffit que niir bi tas benn yoon rek ay tepp-tepp lay def fii taw fële noonu la nar a demee bët gànnaar moom ab tekkaaral la xaw a ndirool tuuti mais teewul mën na indi ay taw à tout moment ñu yemale ko fii rek ba ci kanam di ngeen mën a amaat xibaar yi ci suñu xarala yi ba tey yokk nañ ci WhatsApp bi ñi nga xamante ne moom la ñuy gën a utiliser bu ngeen ci duggee rek di ngeen am la chaîne météo ngeen mën a xool fan la jaww ji toll bu ngeen taxirlu tuuti ma ñëw ñu faram fàcce ko